waaw Baye Mourou soldaaru Cheikh Fall. taal bi Serigne Saliou ñëpp ràññee si tool yi. ku la lii rek gis la ne. salaamaaleykum. may ma ko kon da ngay waxtaan. waaw kañ ngeen ñëw. jërëjëf borom Touba. waaw Serigne Touba si boppam. waaw. loolu de ma yaay ci fajar gi. ma ne xaaral ma yow seet si la. kon ginnaaw bi sant yàlla. waaw. julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant si ñaar waajur. ñu ngi waxati jërëjëfati Cheikh Saliou. jërëjëfati Cheikh Saliou. jërëjëfati Cheikh Saliou. waaw soldaaru Cheikh Fall tool yi ñëpp ràññee na la dina wooyee taal bi Serigne Saliou mais taal bi Serigne Saliou boo yeewoo heure bi yooyu sa kurus lan nga yëg si yaram ak lan la tool yi fàttali. yëg-yëg yi may yëg sama yaram daal maa yàlla rek a xam. waaw. parce que du lu ñuy nettali du ñuy wax. waaw. lamb mënu ko wax ba nopp di ko dégg. parce que am na mbir mi yëg-yëg la. yëg-yëg waaw. ak Serigne Touba man nag damay sant ci Serigne Touba ndax amoon naa si. mënoon naa def comme ñëpp. dem toog mais 91 ba 2018 benn at laa fi tardé xel ko te boobu mu ma fekk noo diw ñu doon loolu liggéey li njaboot mais bu mu ñibbisee ba si ñun yàlla de ñaanutuma yàlla tardé xel ko ndax man lu ma def li si ndigal laa ko defee te Serigne Cheikh mu si mot ba xel moom wax ne ma Baye Fall man ka Mbàkke mun bu taxal mu ndigal fu ndigal jóge ndigal lii nag ci xel kom gii ku xam xam na ku xamul na xamul xaj daa mbow xaj day wax de xaj daa wax ak ñi xamul xaj dañu wow xaj daa wax mu ne ku xam-xam na ku xam-xam na ku xamul ba ëllëg effectivement si ñun ñu bàyyi si lali bàyyi si néegi bàyyi si éponge bàyyi lépp ñëw fii ngir Serigne Touba Serigne Touba mooy fay bu yemee xayamee bu yonent bi taxawee di fay waa Badar ñu doon xeex Badar Serigne Saliou taxaw di fay ñu doon liggéey xel koom ëllëg la du tey ak Serigne Touba te képp koo xam pam nekk nan ngaa taxee rek da nga teg si tànk xel koom te da ngeen dégg ko tedd gi daan wax naan bu gëmoon ni julli yëpp teg nañ seen tànk xel koom dañ ko santaane ndax dafa am bàkkaar boo xam ne ci yuqu la ne bàkkaar boo xam ne ci yuqu la ne léegi nga mën a liggéeyal ku baax koo xam ne yàlla gërëm na ko mu ñax waa ànd moom génn. mais nag Baye Fall bi daa am lu ma la bëgg a Serigne Saliou ndax xam nga dañ ne mag du yàlla waaye yàgg naa yàlla. dama naa wax ne la 2007 bi Serigne Saliou laqoo kaar dama fekk. billahi wallahi wa tallahi ñëw moon ci sax dëj bi amutu ma aw fit ndax dama naan dégg ñu ni jamono bi doomu Serigne Touba nekku ci kaw suuf tey boobu jamono bu tax suuf lay doon bu day waar toog naa 3 mois yoo xam ne billahi wallahi wa tallahi ñi mu maa dugg waxtu sax dem beex wala fenn sama kër laay toog di jàng sama jës bu di ko jox addiya Serigne Saliou ba sëñ Jili mu sëñ Modou Fall xëy moo téléphoné Serigne Cheikh ni ko Modou Fall de depuis bi Serigne Saliou la xoog léegi ñëw Touba mu woolu ma téléphone moom Serigne Cheikh ci boppam woo ma téléphone sëñ Modou Fall xëy woolu ma téléphone ni ma majal ma kii Cheikh andil ma kër ba majalee kii Cheikh fukki dàmba kii Cheikh laa am ak ñetti saako dàmba Cheikh tekk ci wata andi ko Touba ba mu ñëwee ba nuyonteeg moom dama nga siyaare si ba mu ñëw di nga siyaare muy ndigal ba mu ñëwee mu duggee ci biir jumaa ba julli ñaar rakka ba pare ci ay boori 10h30 mu julli ñaar rakka xam nga yor daa am 9h ba 11h à partir de 9h ba 11h rek julli ci yor amatul mais 10h15 laa dugg ci biir jumaa ji na fi li ñaar rakka ñaan ñëw ci bërëbam Sëñ Tuba gën bërëb Sëñ Tuba dem ci bërëb Sëñ Moustapha gën ci bërëb Sëñ Moustapha ñëw ci bërëb Sëñ Fall gën bërëb Sëñ Fall dem bërëb Sëñ Abdou Khadre te lépp maa ngi ànd ak sama sago gën bërëb Sëñ Abdou Khadre dem ci bërëb Sëñ Mourtala lépp maa ngi ànd ak sama sago mais billahi wallahi wa tallahi ma ñëwee bay bëgg a àgg ci kër Sëñ Tuba nu mel àll na